l'islam dafa am ñeent yoo xam ne dañ cee dëppoo ci ne ñeent yooyu moom dëppoo nañ ci ne lépp lu ñuy tëral di wax ne lii ak jaamu yàlla la goo xam ne dafa war wala ak jaamu yàlla la goo xam ne sunna la ci ñeenti àtte yooyu lañ koy fekk muy masadiru tashri' al islami al muttafaqu alayha nga xam ne dëppoo nañ ci kooku mooy alquran sunna ijma xiyaas yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ansur alayya albarakaati doona dur walitiwaaya fa kulla ma yadur. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziare di jéggalu ñëpp nag tey jéggal ñëpp di ñaan borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ni ko mbokk mi waxe léegi muy kenn ci doomu yoonu murid wi muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen xëy na suñu tuddee mbusoobe rekk dina doy sëkk ci yoonu murid wi ñu xam leen ci xam-xam ndax nag la Xaadi Baaba Jaxumpa waxoon Serigne Touba ne ko yaa mën a jiite boole ñaar ñoo xam ne kii du faat ab rakka kii di julli ab rakka te lépp jub kon lam doon jublu ca kii du faat ab rakka Sëriñ Mbàkke Buso la ci jublu woon ba ca des mu jublu ci Cheikh Ibrahima Fall kon ku sëtoo ci mbusoobe jàpp nañ ne la war mooy xam-xam fees dell ci yow ndax nag ci loolu lañ leen nawe woon te it moom mi toog ci loolu rekk lay yëngatu ci loolu rekk lay dox mu war ñoo waxtaanal lan mooy sunna ak ni ko yenn jullit ñi sàggane léegi sunna nag mooy lan boroom xam-xamu fiqh yi ñoom dañuy wax ne sunna mooy bépp jaamu yàlla boo xam ne danga koy def te du farata ñu ne ñoom loola mooy sunna kon ci baatub olof bu gàtt boo xam ne xëy na ñu baree bari duñ ko dégg léegi ndax olof yi yu ci baree bari réer na li mag ñi daan wax taran mooy bi nga demee ca tool ya duy sa bool ba mu fees nga wut beneen bool bu ndaw nag duyaat ko teg ko ca kaw bool ba kon bool bu mag bi mooy farata ji waaye bi ci kaw mooy sunna si nga xam ne day rafetal jëf ji day tax su àggee ca kër ga ndekete la nga yóbbu ca kër ga dina ëpp bool bi nga yóbbu woon waaye ndeke ñaari bool nga fa yóbbu kon sunna soosu lu mat a bàyyi xel la comme nag waxtu yi dafa gàtt te sëriñ bi léegi rek takkusaan jot du ñu def lu du jox ko kàddu gi xëy na mu gën ñëw mën a leeral bu baax a baax lan mooy sunna ak taxawaay bi nga xam ne jullit bi noonu la ci war a taxawee kon sëriñ Cheikhouna bismillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin ginnaaw buñ santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci ab yonentam sayidina muhammad
sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu ci nuyoob lislaam bi ñu sunu borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi kilifa ak barab bi ñu nekk di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ko ziyaara njaboot gépp di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk rawatina ci fan yu mujj yu barkeel yi ñu nekk di ñaan sunu boroom yàlla nañu nangul sunu koor te nangul ñu sunuy jëf di ñaan it yàlla bu mu nekk sunu koor gu mujj ni ko sunu mbokk mi waxe xam naa ñi ngi jéggulu bu baax ci yeexa agsi gi xëy na ñàkk déggante ci kàddu moo ko sabab ndax man maa ngi doon jàpp ne ginnaaw takkusaan la yàlla ma defal tawféex rek ma am lu ma doon xool ba gis wooteeb Sëñ Seex Fall ma woo ko mu ne ma yow la ñuy xaar waaye man jàpp naa ne ginnaaw takkusaan la loolu moo waral yeex agsi gi ñu ngi koy jéggulu bu baax nag ni mu ko waxee tomb bu am solo la ndax sunna yi nga xam ne li ëpp ci jullit ñi dañ koy sàggane loolu tomb la boo xam ne mel na ni yitteel gum yitteel tax na ba ren ci koor gi ñu nekk rod na ci ay barab yu bari yoo xam ne jàngat nañ ko fa waxtaane ko fa loolu nag day wane ne kon nit ñi yëgandoon nañ ñoom ci seen bopp ne am na wet goo xam ne daal sàggane nañ ko ci seenu dund te mooy wetuk sunna donte am na luñ cey dund it am na ay benn sunna yoo xam ne ñu ngi koy sàggane ci yenn barab yi ak ci ñenn ci nit ñi ba tax na kon ñu ngi ndokkeel mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal xalaat bu am solo bii taxawal ko ci barab mu sell bii nga xam ne fi la liggéey bépp tàmbulee te borom liggéey bi wax ne barab bii di Tuubaa day barabu xam-xam waj'alhu dë'ban daf ko ñaan boromam maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi kon suñ fi taxawalee ay jataay yu mel nii tànn tomb yu am solo yi nga xam ne day delluwaat ci loolu sëriñ bi doon ñaan boroomam loolu lu am solo la ñu ngi ciy ndokkeel kuréel bi nga xam ne mooy saytu liggéey boobu di ñaan sun boroom mu gën leen a dëgëral kàttanal leen ba yéene yu sell yi ñu am te xam-xam tisaaroo njàngaleem diine gën a yaatu te barab bii di jàkkee Daaru Xuddoos am ci cër bu mag a mag sunu boroom defal leen ci lu kawe njort sunna nag su fekkee moom lañ bëgg a waxtaanee day aajowo ñu dellu siwaat ci xam ne lan mooy sunna ba noppi ndax nit ñi bari na ci ñoo xam ne baatu farata ak sunna miin nañ koo dégg ci seeni nopp miin koo tudd ci seeni làmmiñ waaye léeg-léeg nag ñu am jafe-jafe ci lan mooy sunna dëgg-dëgg day baat boo xam ne dafa yaatu ay maanaa waaye solo si bokk na ci la koy tegtale boo demee ci alxuraan baatub sunna rod na ci lu war a toll ci fukki barab ak juróom benn takraaru googu baat bi di takraaru nag ci alxuraan day wane yitteel gu mu yitteel ci dunduk doomu aadama bi su ko defee baat dafay am maana lugawi am maana istilaax baat dafa am lu muy tekki ci làkk wi nga xam ne ci la dëkk waaye dafa am lu muy tekki nag istilaaxan ci bu fekkente ne dafa am ñu ko jël di ko jëfandikoo ca fànn ga nga xam ne
moom la ñuy saytu. buñ nee sunna ci luxa dañ koy itlaax ci ala tariqa al masluka. buñ nee sunna rek mën nañ ko wax jublu ci yoon woo xam ne dañ ciy jaar jàll. yoon woowee nag sawaun kaanat xasana aw sayyi'a, moo xam muy yoon wu rafet moo xam muy yoon wu ñaaw. loolu dëppoo naag xadis bi yonente bi alayhi salatu wasalaam di wax ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. ku xotti aw yoon, foofu sunna liñ koy tekkee foofu mooy ku xotti aw yoon muy yoon wu rafet, sun borom dana la bindal ak pay ci xotti gi nga xotti yoon wi. waaye képp ku ñëwaat nag jëfe ko, sunu borom da koy fay moom mi ko jëfe ba noppi, yow mi xotti yoon wa mu fay la ca lu toll ne lam ko fay te du wàññi ci ak payam dara. moo tax xotti yoon bu baax am solo. loolu kon dëppoo nag tafsir lugawi bi buñ ne sunna rek ci luga arabiya. ci luga sax léeg-léeg ñu wax sunna jubli ci al urfu wala al aada, maanaam li ñuy wax aada, maanaam baax da la ñuy wax sunna jubli ci baax. waaye li gën a siiw ci luga moom mooy buñ nee sunna mooy aw yoon. te xaddis boobu firil nañu ko muy xaddisu man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. suñ ne sunna nag istilaaxat, maanaam firim sunna ci jubluwaayu sharia, kooku moom dafay wuute, maanaam taarif bi day wuute ci kem wuuteeg domaine yi nga xam ne ci la ñu jëfandikoo baat bi. sharia dafa bari ay majaalaat, dafa am ci biir njàngaleem sharia ay école yu baree bari. école bu nekk ak lañ fay jàngalee. école bu ci nekk nag suñ jëfandikoo baatub sunna, ñoom am na nuñ koy taarife, am na nuñ koy xamlee ba nga xam ne lii mooy seen jubluwaay ci sunna. tàmbulee ko ci ulamaul aqida yi, ñi nga xam ne ñooy jàngale pas-pas te mooy tawxiid, ni nit ki war a gëmee yàlla, ni mu ko war a wéetalee, te mooy li nga xam ne moo war a jiitu ci ab julit. ñooñu bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne as sunnatu hadiyu nabii sallallahu alayhi wa sallam fi usuli diin wa ma kaana alayhi min al ilmi wal amali wal hadyi wa ma kaana sharaahu aw aqarrahu muqaabila al bidaci wal muxdasaati fi diin. bu dee ci aqida ñi jàngale pas-pas, ñoom la ñu tudde sunna mooy orienté gi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam doon na ko orienté jullit ñi ci wàllu pas-pas, mu doon loo xam ne nag day cosaanu ci diine, doon xam-xam boo xam ne day ànd ak jëf, doon loo xam ne yonente bi daf ko saxaloon ba noppi nag mu jàkkaarloo ak li ñuy tudde bidaa mooy li nga xam loo xam ne dañ ko sos ci diine. nga xam ne kon sunna moom day doon lu bokk ci diine. la dul sunna nag donte sax jëf ju baax la, ñoom ñu tudde ko bidaa. moo tax ñu ne am na bidaa xasana, am na bidaa sayyi'a, am na bidaa bu rafet, am na bidaa bu ñaaw. ndax jëf dana baax te buñ ko xoolee du farata du sunna, loolu buñ ko tuddee bidaa it dañuy wax ne bidaa bu rafet la. kon sunna ci ulamaul aqida yi moom day doon loo xam ne mënee su ko génne ci diine. lu baax lay doon lu yonente bi alayhi salaatu salaam saxaloon ba noppi nag mu jàkkaarloog bidaa. ñoom noonu lañ ko taarifee. boo demee ci muhaddisuuna yi, ñi nga xam ne ñooy jàngale hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax nag mu am solo mooy hadis moo ñuy jàngal diine. ndax alquran mooy téere bi sunu borom wàcce ci ñun muy diglee ka tere, waaye alquran yonente bi moo koy firi. sunu borom daf koo wax ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. téere la boo xam ne dañ koo wàcce ci yow ngir nga firil ko nit ñi. hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ñuy firil alquran. moo tax ilmul hadis di xam-xam bu am solo boo xam ne mënta ñàkk. ñi koy saytu nag ñoom
bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne kullu ma uzira an innabii sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw siiratin aw sifatin xuluqiyatin aw xalqiya sawaun akaana dalika qabla albi'sati am ba'daha. ñoom dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ koo nettali jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax jum wax wala jëf jum def wala taqrir mooy loo xam ne daa fekkee ñu wax ko moom yonente bi mu noppi ca loolu ak saxal la, wala mu fekkee ñu jëf ko mu noppi ca loolu ak saxal la, wala aw doxaliinam siiraam wala melo woo xam ne day jikkoom wala muy melokaanu bindam moo xam nag loola jiitu na suñ borom di ko yónni moo xam ginnaaw bi ko suñ borom yónnee la. ñoom noonu la ñuy taarife sunna. am na ci ulama yi ñuy tuddee ulama usulu diin ñoo xam ne cosaanul diine xam-xam bi ñuy wax usulu diin ñoom moom la ñuy saytu di ko jàngale. boo demee ci ñoom ni ñuy taarife sunna dañuy wax ne sunna mooy al masdaru saani li tashri' mooy ñaareelu masdar bi nga xam ne ci la ñuy taxawal sharia. boobu taarif nag bu am solo la moom it. ñi ngi ci jublu ñoom xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ne mooy al aslu saani li tashri' al ahkam. tashri' mooy bu ñuy tëral ay atte, bu ñuy tëral ay atte dafa am xam-xam yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku mën a wax ne lii kat atte la boo xam ne dafa sax ci lislaam. kooku nag sunna mooy ponkum ñaareel ba, ndax gis nañ ne li ñuy tudde al masadir wala al masdarul asaasi li charaa al islaami gongiwukaay yi nga xam ne mooy fondement yi ci ñu mën a taxawal lislaam mooy li bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran ak sunna di ñaar yoo xam ne moom waxyu la. yeneen ñaar topp ci muy ijmaa ak xiyaas. foofu day wane am solo sunna moom it ba tey, ndax buñ nee masdar mooy buñ ne al masdarul asaasi li shar'i dañuy bëgg nit ki su defoon dara tey, su defoon dara loola di lu baax, ñu di ko laaj lan mooy cëslaayam ci diine, su boobaa na xam ne sukkandikukaay yi lañ soxla. na wax cëslaayam ci alquran, wala mu wax cëslaayam ci sunna, wala mu indi cëslaayam ci xiyaas, wala mu indi cëslaayam ci ijmaa. ñeent yi lañ soxla. su ko defee téere yi nag mën naa nekk ay maraaja, mën ngaa dellu ci téere yi, waaye téere bi du nekk sukkandikukaay, ndax téere bi dañuy bëgg moom li mu wax la cëslaay li ci diine. moo tax léeg-léeg nit ñi foofu dañ fi am jafe-jafe lool. da ngay laaj nit dara mu ne la boo demee ci téere sàngam nangam mooy ab atteem. loolu delloo na la ca téere ba, waaye bu fekkee waxu la ci cëslaay li moom indi lu la xaddis bi wala aaya quraaniya bi wala dalil bi maanaam ci xiyaas wala ci ijmaa, ba léegi waxagu la cëslaay li. loolu mooy ñeenti nattukaay yi nga xam ne ci la lislaam di tabaxe ay atteem. sunna nag mooy bu ñaareel bi ci ulama usulu diin yi. lislaam dafa am ñeent yoo xam ne dañ cee dëppoo ci ne ñeent yooyu moom dëppoo nañ ci ne lépp lu ñuy tëral di wax ne lii ak jaamu yàlla la goo xam ne dafa war, wala ak jaamu yàlla la goo xam ne sunna la, ci ñeenti àtte yooyu lañ koy fekk. muy masadiru tashri' al islami al muttafaqu alayha nga xam ne dëppoo nañ ci. kooku mooy alquran, sunna, ijmaa, xiyaas. am na nag yeneen yoo xam ne dëppoo wuñ ci, waaye yii moom dëppoo nañ ci ne lépp lu ñuy àtte rek ci foofu la war a tabaxu. am na nag ñu ñuy tudde ay quraaniyuun ci biir lislaam. quraaniyuun yi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom seen lépp ci alquran lay dellu. da ngay gis ne seenu dund nag day wuute lool ak dunduk ahlu sunna moom, ndax même ci julli juróom yi dañuy wuute waxtu yu ñu koy julli, dañuy wuute nu ñuy jullee,
dañuy wuute nu ñuy woore waxtu wu ñuy tàmbali koor waxtu wu ñuy dog yu baree bari dañ ko dagg wacc lépp lu sunna saxal ñoom seen yoon nekku ci ñooñu mooy quraani yu ne yi ñoom nag seen masaadiru tashri moom benn la muy alquran ci moom rek la ñuy i'timaad su ko defee ci seeni tafasir bu ñuy tafsir alquran dañuy wax ne dañuy adopté ñetti cosaan benn bi mooy xasbuna kitaabillah maanaam xasbuna kitaaballah alquran daal doy nañu al i'timaadul kulli ala lughati al arabiyya bu ñuy tafsir lépp dañuy sukkandiku rek ci firi baat yi ci làkku arab nga xam ne duñ delluwaat ci yeneen istilaahaat yi ba tey al ilhaadu wa ta'wil wa tahkimu al aqli fi bayaani muradillah nga xam ne dañuy seet maanaam dañuy àtte seen xel ci ne yàlla kat lii mooy bëgg-bëggam ci wax ji ñoom ci yooyu la ñuy sukkandiku mooy ñi ñu tudde quraani yu ne ñu ngi tàmbalee am ci réew mi léegi bari nañ boo dee topp xew-xewi jamono yi da nga leen gis léeg-léeg bu dara xewee ci lislaam ni ab xew-xew ñoom ñu génn di ko woyafal wala ñu génn di wane ne jullit ñi nii ñuy jaamoo yàlla bokkute ni ñu waree jaamoo yàlla fekk ñoom it dafa am ci benn madrasa bu ñu nekk boo xam ne mën naa am ñun madrasa bi ñu nekk moo ñu gën a doy ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu indil alquran ñu gëm ko mu indil ñu hadis di ñu firil alquran ñu boole ñaar yëpp ñoom nag ñu daggalee wàcci sukkandiku ci alquran rek sukkandiku goo xam ne mën naa am seenu déggiin indil leen njuumte ndax pirim yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci téere bi moom mi ko yàlla wàcce woon ci moom mooy gën a leer ci pirim keneen koo xam ne yow yàlla wàcciwut ci yow alquran kon loolu ba tey ak wuute am na ci bu dee chia yi am na ñu tuddee chia ñooñu it seen masaadiru tasriya maanaam seenu jaamu yàlla fañ koy tabaxe ci ñeenti mbir lay doon alquran ak sunna ak ijma ak al aql nga xam ne li ñu wuuteeg ahlu sunna mooy xiyaas kon l'islam dafa am ci lu ñu koy tabax jamono bu nekk du loo bëgg a def rek def ko boo noppee ne ci diine ji la bokk soo nee lii ci diine ji la bokk dañuy bëgg nga wax ñu cëslaayam ci diine ji ana fu ko alquran saxal wala ana fan la ko hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ana fan la ko ijma saxal ijma mooy borom xam-xam yépp dëppoo ci ne lii kat ci diine ji la bokk nga xam ne saxal nañ ko wala fan la ko xiyaas saxal dañuy soxla nga indil ñu loolu nga indil ñu dalil ci loolu boo demee ci ñi nga xam ne ñooy fuqaha yi ñi jàngale al fiqhul islami ñoom bu ñu taxrif sunna moom moo gën a yaatu ci xam-xamu ñenn ñi ci liñ xamee sunna dañ naan la sunna maa yuqaabilul waajiba awil fard suñ lay jàngal fiq dañ lay wax ne la lii kat jaamu yàlla gii kat daa am ay farata ak i sunna wala ñu ne daa am ay warteef ak i sunna masalan julli daa am farata am ay sunna kon ñoom lépp luñ jàkkaarleeg farata loola ñoom dañ ko tuddi sunna boo demee ci koor dafa am ay ponk am ay sunna ñoom noonu la ñuy taarifi sunna fuqaha yi moo tax bunt boo ci dugg rek boo jàng fiq tàmbulee ko ci julli faraidu salaati sunanu salaati boo noppee ci zakat faraidu zakat kooku moom ay aadaab lañ ciy indi sax moom waaye boo demee ci xaj faraidul xaj sunanul xaj sawmu faraidu sawmu sunanu sawmu kon ñoom lépp loo xam ne dañ koo jàkkaarlee ak farata moom la ñuy tuddee sunna muy fuqaha yi léeg-léeg it ñu wax sunna ñoom fuqaha yi jublu ci loo xam ne dafa jàkkaarloog bidaa foofu nag danañ fi xaw a duggante ak ulamaul aqida yi ci ñoom niñ taarife sunna ndax li tax ñuy wax sunna léeg-léeg jublu ci loo xam ne daa jàkkaarloog bidaa ñoom fuqaha yi boo demee ci ahkaamu nikaaxi wa talaaq bu ñu la koy jàngal da nga gis foofee ñu fay jàngale talaaq sunni ak talaaq bidaa yi fasem sunna ak fasem bidaa kon foofu jàkkaarle nañ sunna ak bidaa muy ñaar yoo xam ne noonu la ko ulamaul aqida yi ñoom taarife woon lépp loo xam ne dafa jàkkaarloog bidaa te doon lu bàyyi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom loolu la ñuy tudde sunna sunna nag nan la nekkee masdar saani li tashri' nga xam ne mooy sukkandikukaayu ñaareel bi ci attey lislaam yi alquran day wax ne yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmaun muy benn ca suratul anfal
wa atiu llaha wa atiu rasula waxtaru fa in tawallaytum faalamu annama ala rasulina albalaagu almubin te suratul maida qul atiu llaha wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin te suratu nuur lu ci nekk saa bu ne topp leen yàlla da ciy wax day wax ne ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon sunna mooy tashriu dhani ndax yonente bi moo ñu indil li jibril alayhi salatu salaam wàcce ci moom waaye nag moo ñu koy firil ci ay ahadisam te ahadisam yooyu mu ñu koy firili sunu borom wax nañu ci biir alquran ji nga xam ne moom la ñuy firil ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moo tax lenn ci ñuy taarif sunna wax ne ñaari masdar yooyu muy alquran ak sunna moom waxyu lañ ñoom ñaar waxyu lañ yeneen ñaar yi ci des nag muy xiyaas ak ijma moo dul waxyu nga xam ne moom liggéeyu borom xam-xam yi moo ko ci indi loolu nag day wane ne kon sunna jàpp ci lu mënta ñàkk la li ñuy wax daruratu tamassuk bi sunnati nabawiyati sharif nit ki mënta ñàkk mu jàpp ci sunna bu bëggee dund doon jullit boo xam ne jullit bu sell ak jullit lay doon loolu it day wane ne kon waxtaanee tomb bi waxtaan bu am solo la bu yitteel la léegi nag lan lañ jublu ci sunna yi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane kooku dafa am lu ñuy tudde as-sunanul mahjura sunna yoo xam ne nit ñi dañ koo abandonné loolu nag bu ñu ko waxee mooy sunna boo xam ne siiw na ci biir jullit ñi ne bàyyi nañ ko te bañ ko xoolee mu doon loo xam ne wax la ju yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon wala lu mu defoon wala lu mu saxaloon ci teewaayu mbooloo ndax yonente bi saa bu fekkee nit def dara mu noppi ca wala nit wax dara mu noppi ca loolu dañ koy jàppe taqrir dañ koy saxal jàppe loolu sunna nga xam ne mënees na ko wéyal di ko bu dee ay wax mën na ñëwee di ko wax bu dee jëf mën na ñëwee di ko def moo tax sunna ñetti xaaj la muy lu aju ci wax lu aju ci jëf lu aju ci saxal googu xam nañ ne nag nekkul lu tumuranke sàggane gi ñu ko sàggane ndax lislaam ci boppam mooy lu sosu ci ak tumuranke di am kàttan di dëgër jamono di dem ñuy sorenteeg wax yu jamonoy wax yu bi nit ñi di gën a tongu sunna yi di ko tongu ba lislaam delluwaat nag ci tumuranke googu nga xam ne ci la sosoo woon ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee ni inna al islaama badaa gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba yi lislaam dafa sosu ci ak tumuranke te dana ca delluwaat comme ni mu sosoo woon ci tumuranke googu waaye nag su boobaa texe ñeel na way tumuranke yi guraba u yooyu saxaaba yi dañ ne ko man hum ya rasulallah ñan ñooy guraba u yi mu ne leen alladina yuslihuna ida fasada annaas mooy ñi nga xam ne bu nit ñi di yàq ñuy defar mën nañu wax ne kuréel bi taxawal lii tey ci jéem a defar nit ñi ak fàttali leen sunna yi dañuy bokk ci muslihuna yi ñooñu dañuy tàbbi ci biir guraba yi nga xam ne tuuba lahum sunna nag buñ ne sunna mahjura sunna yiñ sàggane yépp bokkuñ benn wàccuwaay ndax am na ay sunna yoo xam ne mu akkada la am sunna yoo xam ne nekkul mu akkada waaye yonente bi alayhi salaatu salaam saxaloon na ko am na ay sunan lu mel ne li ñu tudde ar-rawatib xabla salawaatil xams julli yi nga xam ne dañ koy julli bala ñoo julli farata mu ñaari rakkaay suba ñeenti rakka njëkk tusubaar ginnaaw tusubaar ñeenti rakka njëkk takkusaan ñaari rakka ginnaaw timis wala ñeent wala juróom benn ak naafila ginnaaw boo jullee gee ba noppi yooyu la ñuy tudde ay rawatib yoo xam ne ay sunna la yooyu yonente bi alayhi salaatu salaam da leen a saxaloon bu dee ci xeeti nawaafil yi nag ñoo gën a feddaliku geneen naafila gu bokkut ak ñoom ndax ñoom daf leen a saxaloon waaye ñoom li ñuy sax witar moo leen gën a feddaliku sunna bi ñuy wax witar ndax witar yonente bi alayhi salaatu salaam mosu koo dagg moo xam mu ne ci tukki moo xam mu nekk ci dëkk bi waaye mosu koo dagg kon kooku moo gën a feddaliku yi nga xam ne saxaloon na leen waaye léeg-léeg mën naa nekk ci circonstance yoo xam ne mën na ko bañ a def tongu sunna nag wala sàggane sunna nag day nekk shay'un nisbi mbir la moo xam ne day nekk lu relatif nekkul loo xam ne rek dañ naan ñëpp dañ ko abandonné man ngaa gis ab sunna ñu sàggane ko ci gox bii ñu nekk nga dem ci beneen gox ñu dundal ko fa lool wala nga gis ñennat sàggane ko ñeneen fonk ko lool
moo tax mënuñoo wax ne sunna yi ñu sàggane dañ leen a sàgganee fépp te ñëpp dañ leen a maase sàggane leen loolu mënee su ko wax waaye buñ fàttalee nag ku yëg ne sunna bii kat ci gox bii ma nekk sàggane nañ ko fi te man bokk naa ci ñi ko sàggane moom mu jàjjuwaat nag fexe bokk ci ña koy dundalaat fexe bokk ci ña koy jàppaat sunna yooyu buñ ci doon joxe misaal dañ koy tàmbalee ci xamle ne rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne dundug doomu aadama bi bis bu set bu xëyee ba muy tëdd lépp lu muy def yonente bi jàngal na ko nam ko war a defee bu dee ay ñaan jàngal na ko ñaan yam war a jëfandikoo nga xam ne ko nit ki léppam bu fekkee dafa bëgg a tënku ci sunna léppam mën na koo tënk ci njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu njëkk ba mooy am na xadis boo xam ne Abu Hurayra daf ko ci lañ ko jëlee at-Tirmisi moo ko nettali xadis boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ciy jàngale njàngale moo xam ne gis nañ ne sunna la bopp bari na ci nit ñi ñoo xam ne ñi ngi koy sàggane nga xam ne boo ko jàngalee fii da nga gis ñu baree bari mën a yëg ci seen xol ne ñoom loolu moom bàyyiwuñ ko xel mën naa am sax jàppuñ ne loolu sunna la ndax loolu it dana waral sàggane ab sunna maanaam ñàkk a xam la nga war a xam Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida labisa qamisan badaa bi mayamini yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di sol yére ay ndey jooram lay jiital tànkum ndey jooram wala loxom ndey jooram bari na nag ci nit ñi ñoo xam ne loolu yittewuñ ko bàyyiwuñ ko xel fekk na li Cheikhul Xadim radiallahu anhu doon tàggate mag ñi ci njaareem di leen wax ne fi'lul waajibaat yi waaw mubaaxaat yi nga xam ne dafa dagan nga xam ne nu la ca neex ngay doxee su ngeen koy def day leen ci yéene ak jaamu yàlla ndax suñu borom bindal leen ci tuyaaba boo ko ci yéene rek suñu borom bindal la ci tuyaaba man ngaa sol sa yére doo ci am bàkkaar waaye ndekete am na anam goo xam ne boo ko sole woon sol gi rek suñu borom dala ci bindal tuyaaba te mooy booy sol yére bu dee mbubbu nga njëkk a sol sa loxom nday joor bu dee tubay nga njëkk a sol sa tànkum nday joor loolu la Abu Hurayra te saxal ne yonente bi alayhi salaam noonu la ko daan defee loolu nag lu yomb la ndax du lu ñuy tari moom looy jàpp la xam ko fooy solati sa yére fexe ba sàmmonteeg loolu sunu borom bindal la tuyaaba ci sol googu nga koy sol moo tax ab jullit aw yiw daf koo yomb lool ndax kenn ku nekk ci ñun ala kulli haalin ma bis bu yàlla sàkk dana sol yére dana summi yére sol geeg summi gi nag fexe ba sunu borom di la ci bindal tuyaaba loolu soo ko xasee xam jëratul sàggane jëratul it woyofal ba sol dàll sax sol dàll yonente bi daf ko indil mbirum boppam moo xam ne moom it su daan sol ay dàllam tànku ndeyjooram lay njëkk a sol bu koy summi nag tànku càmmoñ bi lay njëkk a summi bu dee yére moom sol rek la wax waxul booy summi lan ngay njëkk a summi waaye bu dee dàll sooy sol say dàll nga njëkk a sol tànku ndeyjoor bi soo koy summi nga njëkk a summi tànku càmmoñ nga xam ne da daan wax ne tànkum ndeyjoor bi daal na doon kiy njëkk a sol te na doon kiy mujj a summi xadis bi Abu Hurayra te nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam xaala yonente bi dafa wax ne waxu maanaam du xadis boo xam ne dañ ne yonente bi daf daan jëf waaye daf koo digle xam nga wax nañ la ni sunna ci taarif yi ñu doon indi am na ci ñuy saxal ne lépp lu yonente bi daan def maanaam loo xam ne da ko daan def loolu sunna la soo xam ne dañ ko war a def wala loo xam ne da koo waxoon muy lu ñu war a wax wala muy wax ju ñu war a jëfee wala loo xam ne dafa nekkoon aw meloom dafa bokk nag ci yim waxoon digle ko muy idan taala ahadukum falyabda bil yumna kuy sol dàll ci yéen na njëkke tànkub ndeyjooram wa ida nazaa falyabda bi shimal buy summi ay dàllam na njëkke tànkub càmmoñam li yakunil yumna awwaluhuma tunal wa axiruhuma tunza tànku ndeyjoor bi daal na doon ki ñuy njëkk a sol te na doon ki ñuy mujj a summi loolu it bokk na ci yi nga xam ne yu jàppandi la
te beggandi lool ndax kenn ku nekk ñun bu génnee ci jàkk ji rek soli dàllam mën naa màngale aw yiw jëm ak moom këram njëkk la sol sa tànkum day joor boo àggee bay summi nga njëkk a summi sa tànku càmmooñ. mag ñi nag ci seenu dégg sunna yooyu yëpp dañ ci daan yar ndaw ñi ba nga xam ne yow danañ la fàggul yiw wu baree bare ci ni ñu la yare nga xam ne da ngay jëf suñu borom di la bindal tuyaaba fekk ñoom ñoo la orienté ba tàggat la ci ngay dundiinu sunna woo xam ne yow doo xam ne lii kat njàngaleem yonente bi la alayhi salaatu wasalaam da ngay jàpp ne rek li yow dañ la cee yar ndax lii mooy aada fekk ñoom ñu ngi lay nërgën di la yar ci anam goo xam ne boo demee ba sam xel dikk ba nga tàmbulee jàng ci nga gis ne yow nekk dañ la doon yar ci lii nga doon jàng nga di ko pratiquer avant ngay agsi ci théorie bi sëriñ bi moom noonu la doon yare mag ñi bari na mag ñoo xam ne mën nañoo bañ a xam lu bari maanaam seen xam-xam mën naa bañ a yaatu waaye nag suñ jëfee jëf ji ñu jëf moom nga mën koo fekk ci biir téere yi yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine